non man parce que vraiment dafa am liggéey bu rëy bu ñu liggéey ci jeunesse bi te dama ko rafetlu waaw wax naa ko sama émission bu le passé parce que maa ngi xool liggéey bi ñu doon def te gis ne am na lu ñu yee ci jeunesse bi leur leader a fait un travail extraordinaire ci lu ñu yee jeunesse bi fii parce que ñoom tax nañ ne booy kenn mënatu leen a nax ci politique man maa ngi ci àll bi di wax ak nit ñi de mais politiciens yi yàgg yi kenn gisul nangootu leen gis ci mbedd mi sax xam nga lu tax parce que booy génn ñu lay yuux marché bi keroog bu ma demee fii dëkk bi nu mu tudd Kermel di doxantu booy dañ may arrêté ne ma lii de yow yaa ko fi ñemee amul genn politicien bu fa ñemee jaar fi dañ lay yuux parce que gëmatuñ ku leen di nax te loolu Pastef moo ko liggéey dafa am aussi leneen affaire bu ñu def bu ma neex trop mooy dañoo changer la psychologie des gens comme daan defee politique te ñii ñi nekk ci nguur bi noonu la ñuy tàmbale kaay ñu jox la ay yére comme bu ma waxee damay def événement bi séntu xam nga la ñoo wax nañu jox leen ay yére yeeg dañu jox ay t-shirt pass ma ne man du ma jox kenn pass may déglu si benn ñaareel mooy jox ma ay yére jël leen seen yére yi ngeen am seen kër ngeen sol ko comme pass bul ñëw nga toog sa gàlle ma def boutique laa def ci terrain football bi comme ni ñuy def États-Unis def fa t-shirt yeeg tab yi ku bëgg da nga ñu ne mais benn t-shirt ñu ne non boss na président nee na ku bëgg da nga koy jënd mu dem ci fond politique bi te loolu dama gis Pastef ñun loolu la ñu doon dana politique Amérique ma gis Pastef réussir ko mais loolu c'est à saluer ñëppay teg ku ne di teg xaalisam pour jàppale leader bi nous on sait tuer nos leaders parce que leader bi mooy def lépp moo tax leader yi di sàcc parce que lépp lañ leen di teg ku la seet sax yaa koy jox paas mais fii ñoom Pastef leader bi sax ñoom ñoo koy teg te wax na dëgg parce que leader dafa sacrifier laay fa exposé kooku dañ ko war a dimbale koo xam ne amatul salaire dafa sacrifier laay fam pour nit ñi kooku dañ ko war a dimbale mu am dara ku war a porter projet dañ ko war a dimbale projet bi ñëpp war a teg ñëpp ko war a bokk te ñoom dañ ko réussir ci réew mi kooku dañoo war a encourager man c'est ce que j'aime c'est-à-dire j'aime les belles choses dans ce pays ñu mën ko yëkkati fësal ko ñëpp mën ko gis donc côté boobu nga may ci laaj li ma bëgg a indi am na ci loo xam ne Pastef indi na ko ba pare te loolu dañ ko war a jës yokk rek amul wàññi lu baaxul